أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ummi salamata radiyallahu anha qaalat qultu ya rasul allah hal li ajrun fi bani abi salama an unfiqa alayhim ولست بتاركتهم هكذا وهكذا إنما هم بني فقال نعم لك أجر ما أنفقت عليهم متفق عليه أم سلمة يلا دولك ngërëm neena قلت يا رسول الله moom ci boppam Umm Salama moo waxoon ne yow yonent yàlla bi hal lii ajrun ndax dana ma ñeel ab yool wala ndax ñeel na ma ab yool muy ab fay fii bani abi salamata ci doomi abi salama an unfiqa alayhim ci bu ma dundalee ci ñoom walastu te déet bi taarikatihim ci ma bàyyi leen hakaza niki nii wa hakaza ak niki nii innama hum naka ñoom bani samay doom lañ faqaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam waaw laki ñeel na la ajru ma yoolub la nga xam ne anfaqti dundal nga alayhim ci ñoom dundal nga liñ dundal danga ci amuk pay dafa waxoon ne ndax dana am ak pay muy ab yool ci doomi abi salamata yi su ma leen dundalee nga xam ne nekkuma di leen bàyyi ñi jëm penku ñi jëm sow wala ñi jëm ndeyjoor ñi jëm càmmoñ ngir lan di wutib dund boobaa nag ndax su ma leen dundalee mu ne dana ci amu yool moom Umu Salama ndax kat ñoom nee na ay doom lañu yonent bi ne ko waaw boo leen dundalee dañ ci am yool laki ajru ma anfaqti alayhim loolu nag day tegtale ci nekkoon dundale ga nga xam ne yaa ngi koy dundale moo xam sa njaboot la moo xam ñeneen la dang ci am tiyaabo dang ci amuk pay yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh